muy kàddu Serigne Abdallah Sall ibnu Abbas Sall macha allah ibnu Serigne Abbas Sall ñu ngi jégalu waaw mu nekk kàddu yi am solo ndax yooyu la ñuy séntu si ñoom parce que tamit Macky Sall troisième mandat bi na ko teg ci suuf kilifa diine yëpp war a wax loolu waaw ndax moom moo ñu digoon ñaar kon nag troisième bi na ko teg ci suuf nag kilifa diine yi taxaw wax comme Serigne Abdallah Sall mii li mu yëkkati wax beneen bis topp muy Sonacos loolu mooy incompétent la rek ndax li ñàkk maanaam li baykat yi ñàkk am mbay mu baax day feeñ ci Sonacos te baykat yi état bi moo leen desee dimbali kon loolu lépp day ñëwaat ci ñoom moo tax problème mu Sonacos yooyu yëpp di kii problème mu terre bi man li ma ci waxoon démb rek mooy terre bi moom am na loo xam ne si waxuñu ñu ko te début ba léegi nag à chaque jour nga dégg dara waaw boo xoolee dale biñ ko doon waroon defar ñi ko commencé àggale wuñ ko ñi ak ñi kon tey bu dem ba agsi fii rek am na lu nekk si bopp Sénégalais yi nag boobaa nag ñi ngi koy ndamoo léegi nag te li ngay ndamoo leer na ne mu leerul sa population boo xam ñoo ko moom wala moom ñu ko doy na waar